kon nag sëriñ bi teg ci salaatu bu ñuy tuddee salaatul baaraxliit ñi koy wax muhammadinil baaraxliit allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wasilatina ilayka fi daarayni muhammadinil baaraxliit wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa hul bi jaahihi bayni wa bayna al ifraati wa tafriit allahumma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkki di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow fii daaray ni moo xam ci adduna ak alaxira muhammadin kooku nag tura mooy muhammad albaaraxliit mooy aji teqale dëgg ak neen wasallim yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala alihi yàlla nga julli ci ñoñam ñëwa sahbi ak saabam yépp salmal ci ñoom waxul yàlla nga doxee bi jaayi ci darja yonent bopp bay nii sama diggante wa baynal ifraat ak diggante ëppal wa tafriidi ak jiggi dayo te moo di sàggane sa li nga amoon ci sa wàllu yàlla mooy sa jëf yépp danga koo sànk mu ni yow sunu boroom noo ngi lay ñaan yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa di sunu wasila jëm ceew adduna ak alaxira kooku nag turam mooy muhammad moomee bokk na ci ay turam yi dañ koy woowee ci injil albaaraxliit boo demee ci xaadi hayaat ci sifa dane ismul baaraxliit huwa ismuhu fil injil wa maxnaaw ruuhul qudsi nee na daal la muy firi ca làkk wa nga xamee ne ca lañ wàccoon injil te mooy yoonaaniya boo ko indee ci arab daal li muy firi rek mooy muhammad albaaraxliit muy ruuhul qudsi muy ruugoo xam ne dafa sell wicc boo demee ci saxlabu moom it wax na ne li muy tekki te firi moom mooy li gën a wér moo dëppoog li ko sëriñ bi waxee fii ci xasidi gi di muqaddamatul xidma ci ñaanam saxlab dane allasi yufariqu bayna al xaq wal baatili mooy ki nga xam ne doon nañ ko informé ca injiil ak tawraat yépp ne am na yonente buy mujjee ñëw ci yonente yi mooy ki nga xam ne diggante dëgg ak neen mooy ki koy teqali kon moom it noonu la déggee baatam albaaraxliit moom asaxlabu te imaam bu mag loon bokk ci baxdaadi yi nii doon imaam bu mag a mag waaye daal baaraxliit nasaraan yi nga xam ne dégg nañ langue wóob du yoonaaniya biñ leen ko laajee lenn ci ñoom ñépp dañ na daal albaaraxliit huwa lasi yufariqu bayna al xaqi wal baatili ñu ne mooy ki nga xamee ne mooy ki fi teqalee dëgg ak neen dégg nga danañ wax faaraxliit baaraxliit booy xool sëñ bi indi na ñaar yëpp boo doxee ba ci buntu faa ci biir xasida gi di muqaddamatul xidma da nga ci fekk ba tey turoo ko ne faaraxliit boroom xam-xam yi wuutee nañ ñi ne ndax faaraxliit ak baaraxliit ñoo bokk firi ñenn ñi ne baaraxliit buñ ko waxee tekkiwul ismu muhammad waaye faaraxliit buñ ko waxee ci injil lañ ca namu mooy turu muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ndax cosaanam mi ngi bàyyi ko ci faaruux mooy ki nga xamee ne tabaarakallahu mooy kiy teqale dëgg ak fen am na ñu wax ne ba tey faaraxliit ci faa ji nga xam ne waxuma ci baaji muy fii ñu tollu moom baaji la waaye nag buñ demee ci buntu faa danañ jot faaraxliit ñi ne cosaanam mi ngi bàyyi ko ci faaruux giy teqale diggante dëgg ak fen am na ñu ko tuddee ne mooy assaafion almusafon mooy aji ramu ji ni ko yonente waxoon ci hadis ba ne may njëlbeenu aji ramu may ku ñu nangu am rammoom am tinoom may ku ñu digal mu njëkk ramu ñi ne kon faaraxliit ba tey loolu lay firi am na ñu ne déedéet faaraxliit daal ci injiil li muy firi daal mooy la Iisaa waxoon yaa bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadaya mina tawraati wa mubasiran bi rasulin yaati min ba'di ismu ahmadu ñi ne leen ca namm rek mooy ku bëri li muy sant yàlla moo tax ca seen làng tabaarakallaahu faaraxliit la tuddoon Iisaa dafa waxoon nitam ñi na leen bu mu fi bee ko dana am yonent bi ñëw boo xamee ne faaraxliit lay tudd faaraxliit moo tax borom xam-xam yi di ko firee mooy ahmad daal mooy ku bëri lam daan sant borom tabaaraka wa taala di dellu ci yàlla kon am na ñu ko firee ba tey faaraxliit ñi ne mooy ruuxul xaqi lu tax ñu ne mooy ruuxul xaqi kooku saxla bu ca la bokk nee na mooy yonent boo xam ne bu ñëwee day fekk xol yi dee xol yëpp dee
su ko defee nag dundal gëm leen di dundalaat te xol kenn mënu koo dundal lu dul ci ak dëgg ñi ne ko loolu moo tax ba tey mu tudd ruuxul xaqi dafa war a ñëw xol yi dee yépp mu dundal leen moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye daal yonent bi dafa bëri ay kunya muy tur yiñ koy dàkkantelee tur yi rot ci alquran dañ leen ko nettalil ak yi rot ci hadis ak yi nga xamee ni ci kutub yu njëkk ya téere yu njëkk ya muy téere anbiya yi ca la wàccoon lu mel ni tawraat ak linjiil wala saboot tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi rot ci alquran ak hadis yu wér yi ak kutubu anbiya yi bu dee ci alquran bi ci njëkk mooy muhammad bi ci topp mooy ahmad bi ci topp mooy rasul bi ci topp di nabiyu bi ci topp di as-saahiru bi ci topp di al-basiir bi ci topp di nasir te yépp sëñ bi indaleen ci xasida gi bu ci topp di al-mubassir bu ci topp di al-munsir bi ci topp di ad-daa'i ilallaahi bi ci topp di siraajal munir bi ci topp di ra'uuf bi ci topp di rahim bi ci topp di al-musaddax al-musakkar al-musammal al-mudassir abdullahi karimi al-haqqu al-mubiin an-nuuru xaatimi nabiina ar-rahmatu wa nixmata al-haadi wa taaxa yaasin dégg nga loolu yëpp mooy tur yi nga xamee ne rot nañ ci alquran bu dee xadis nag bokk na ca almaahi ak haasir ak haaqib muqafa nabiyu rahma nabiyu tawba nabiyul malaaxim loolu yëpp ñëw na ci xasida gi rahmatu muxdaat dégg nga alqitaal almutawakkal alfaatihi alqaatimi almustafa al ummiyu alqusam xusam mooy koo xam ne dafa dajale mboolem xeeti yiw yi boo demee ci ibnul jawsiyu nee na baatab xusam ñi ngi ko jëlee ci xusam waxuwal intaawu dafa tabe mën a joxe kon tabaarakallaahu léegi nag tur yi ñoo ñëw ci hadis ak alquran mu des tur yi nga xamee nekkuñ ci alquran nekkuñ ci hadis baarix liit bii ci la bokk ak faarax liit ci la bokk dégg nga boo demee ci kutubu anbiya yi lu mel ni saboor wala tawraat wala linjiil bokk na ci tur ya ak dëhoog ak himyaat ak ahid ak baaraxliit ak faaraxliit yu mel noonu baaraxliit ak faaraxliit ak maas ak musafahon ak munhamina ak muxtaaru ak ruuhul haqi muqiimi sunna al muqaddas hirsil umiyina dégg nga al maxluum kon tabaarakallaahu yi yépp ci kutubul anbiya ci lay rotoon te ñëwuñ ci alquran te ñëwuñ ci hadis moo tax nag sax la bu moomu daal boo bëgg firi dëgg-dëgg turu baarax li daal ci gàttal wax na am daal mooy ruuxu laq mooy roogoo xam ne ruuxu dëgg la ba tey moom la firi rek ay yufariqu baynal xaq wal baatili mooy ki nga xamee ne mooy ki teqale dëgg ak neen parce que ruuxu dëgg la kon gis nga ne tabaarakallahu baat bi lu bari boroom xam-xam yi firé nañ ko xool nag tur yi ñi saxal ci kutubul anbiya yi ak alquran hadis amul benn tur lu ru sëñ bi jul na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mel ni baata mun xamina jàng nañ ko ci duuru samin te dana ñëwaat ci xasir yi muqaddamatul xidma foofu moom tabaarakallahu fa maxnaaw bi sariyaaniyati kooku muhammad lañ ci namu mooy mun xamina te root na ci tiir yu njëkk ya dégg nga lu mel ni tawraat lu mel ni injil waxoon nañ ne am na yonent bi ñëw mun xamina ci seen làkk nag ñoo ngi koy wax rek muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam waaye nag tur yëpp xoolee tur yi li ñuy bëri ay melo rek lañ mu ngi mel ni nga ne allahu rek mooy tut moom rek mooy tur yàlla wi nga xam ne mooy ismu saat mosul koo tudd te kenn du ko tudd te kenn ñemul koo woote woo su ko defee weneen tur yàlla woo wax rek dañu jàpp ne melokaana la ci allahu dégg nga day ñëw di xamle allahu kon weneen tur woo jëlit rek mu wàccoon ci tawraat wala sabuur wala linjiil lu mën a firi rek day ñëw rek di waxtaanee kan mooy yonent bi kan mooy melokaanu yonent bi tur yooyu yëpp dañuy isaara di junj rek ismu muhammad muy turu muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tey tabaarakallahu ñi ni ismu baarax liit ba tey dañ ne yonent yàlla Iisaa dafa waxoon nitam ña taalibeem ya xawaariyi ya ana asaaba wa sayaatikum al faarax liit ruuxul xaqi allasi laa yatakallamu min qabli nafsihi ama quulu kama yuqaalu lahu waxoon mboolem taalibeem ya dongom ya daal na leen dem nag waaye dañ leen dikkal
ku ñu faarax liit ñu ngi koy wax ruuxul xaqi mooy waxug dëgg mooy ki nga xamee ne du wax mukk jëmee ci wàllu boppam li ko yàlla digal rek ak ma leen di wax rek loolu la leen di wax loolu lay gën a dëggal te boo xoolee alquran dégg nga sun borom ne inna attabi'u ila ma yuha ilayya yonentu lan la wax man de du ma topp lenn loo xam ne sama wàllu bopp la wala loo xam ne dama koy kariyee lu dul li ma yàlla wax yu da nga jàng ci alquran yonentu sallallahu alayhi wasallam sun borom ne qul ma yakunu liya an ubaddilahu min tilqa'i nafsiya inna attabi'u ila ma yuha ilayya man kat awma responsabilité mukk di soppil maanaam di jëmee ci sama wàllu bopp li may topp daal mooy li nga xam ne sunu borom wax yi na ma ko loolu boo demee ci suurtu Yuunus sa danga ko ci fekk kon farix lii daal fi dee bëri na ñi ne annahu saafiyol musafon mooy ajramu ji mooy ku ñu nangu am ci noonu waaye daal nasaraan yi nga xamee ne ñoom dégg nañ téere bopp di injiil te ñu wàccoon ko ci langue wu ñuy wax yunaaniya dañ na daal bax du nasaara al faarax liit ak baarax liit benn baat rekk la wala si yufariqu bayna al haqqi wal baatili wa kaana fi l asli al faaruux kama yuqaalu raawuux li la si yaruqu bihi wa ama liita fa wa tanqiq fi l amri kama yuqaalu siiba usiibu soo siibi wa asa aydan sifatun saraxnaa li annahu huwa la si yufariqu bayna al haqqi wal baatili dégg nga nasaraan yi liñ ko firee mooy kii teqale dëgg ak nit la mooy la Iisaa waxoon nit ñu ne maa ngi dem waaye bu mu fi baykoo nag dana am ku tudd baarax liit kuy ñëw sama gannaaw koo xamee ne tabaarakallahu li ma leen doon digal rek la leen di digal li ma leen doon wax rek la leen wax waaye nag du jël ay waxi boppam di ko jëmee ci boppam ak yu nu mel ci téere bopp bi tawraat bi am na turiñ ko tuddee ci sabóor jabaar boo demee ci téere boobu di sabóor ñi wàccoon ko ci yonent yàlla daawuda tuddee woon nañ ko sëñ bi dañ ko indi ci xasida gi noonu dañ tuddee woon jabaar kallahu ci téere boobu di sabóor wadee nañ ko ci tawraat lu mel ni awakal almutaaru muqiimu sunna almuqaddas dégg boo def ci turam yee ca tawraat bokk ca almutawakal bokk ca almuxtaar bokk na ca muqiimu sunna bokk na ci almuqaddas yooyu yëpp boo demee mu ngi ci biir xasida gi sëñ bi da ci julli ci yonent bi ak ba ci yeneen xasida sax boo demee ci injil nag ñi ngi ko tuddee ruuhul xaqi wa fi injiili al baaraxliit ëy allati yufariqu bayna al xaqi wal baatili kon daal li gën a wér ay maas yépp tur yoo xam ne boo ko tuddee yu xoromu la ku ko xamul sax mën ngaa defe ne tur yi firiwul dara ay maas ak te loolu yëpp baat bu yomb lay tekki ndax maas mooy at tayibu mooy ku teey ku dal moo tax ñu naan ko maas booy xool baat bi sax xaw naay reelu ni boo ko wolofalee da ngay xam ne la muy tekki tabaarakallahu taxul koo ñàngu lool ndax ku gis baat bi nag mën nga ko bañ a xam loo jàng mën nga ko bañ a xam muñ la ko firlu waaye buñ la ko firlee nag da ngay xam ne maxnaa bi lu yomb la baarax yi dëgg daal bu ñu koy firi mooy bal xaqi wal baatili du tee nag tuddee nañ ko tur yu bëri ndax baat la boo xam ne dafay attan maxnaa yu bëri moo tax ñu tuddee ko tur yooyu yëpp dégg nga ñii daal dañ ne turu Ahmad la du Muhammad la ñii nu Saafin la ñii turu Musafon la ñii na ruuxul xaq la ñii na ruuxul kursi loolu yëpp day misaal rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay melokaanu yu mat lañ ko doon melal ci tiir yu njëkk ya bala moo yegg si moom yonent bi garaat boobu moom rek moo ko am ba tey ñi wax ne albaarax li daal yi ahmadu ëy si lawoo am dun kasiir yonent bii di ahmad ñi waxoon ko ca injil rek tey waxoon ko nitam ña mooy ko xam ne daal day faral di sant boromam tabarak wa taala boo demee ci borom xam-xam bu tudd abhab an najaari ak dattuur max naa kalimatu faarax liit wa kutubu ahyaanan baarax liit wa ahyaanan baarak liit fa qaal innaha tuxna allazi loo amdun kasirun moom dafa jàpp ne rek la muy tekki dëgg-dëgg mooy koo xam ne fu mu tollu day sant yàlla lu bëri mu ne nag léegi danañ wax faarax liit mu ne benn baat bi rek la danañ ko wax baarax liit danañ ko bindee baarax liit danañ ko bindee faarax liit maanaam danañ ko def faa wala ñu def ko baax
moom sax ne danañ ko def baarag liit ñetti baarag liit ak faarax liit ak baarax liit sëñ bi nag ñaari tur yi la saxal ne moo am ñoom nag danañ ko bindee faarax liit ak baarax liit ak baarag liit dégg nga benn bu ci nekk tabaarakallahu danañ ko def waaye nag ñoom lañ ko firi rek mooy àll si loo am duñ ko sirut mooy koo xam ne foo ko fekk rek day sant borom tabaaraka wa taala ci lu bari moom sallallahu alayhi wasallam firi yooyu yépp buñ dajee ak lu ñuy bari lañ ci wax kenn xamunum tollu ci ku taalifa ñi fi jiitoon dëgg daal fii mi gën a wér ci baarax liit mooy yufariqu bayna al haqqi wal baatili dé mooy muhammadun faraqa bayna naasi ay yafraqu bayna al muminina wal kaafirina bi tasdiqihi wa taksibihi mooy ki teqale daal jullit ñi maanaam jëlee leen ci képp kéeféer jëlee ci gépp fen yóbbu leen ci ak dëgg ci saayir ak ci baatin kooku daal firi mi gën a wér mooy baarax li ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bil haqqi kaqi ruuxi bil xayawaan dëgg comme ni mel ruu noonu la amee solo ci biir xayawaan bu fa nekk mu faatu fa in faaraqahu maata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dëgg ni nga xamee ne xayu gis rek mi ngi ànd ak ruu waaye bu ruu gi tàqalikoo moom rek mu faatu kon moo de ko ruu làqi moo tax saxla bu moom ahmad nu yaxya al baxdaadiyu di al imam al masuur di kuñ siwee lool mu ne maxnaa bi daal allazi yufarqu baynal haqqi wal baatili loolu nag mooy lu wér dëgg-dëgg yeneen yépp dañuy tànn rek di wax kenn ku ci nekk waaye nag nan ko tuddee bu la neexee nga ne moom la tudd ndax lépp la muy isaara rek mooy ismu Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye du tee am na tur woo xam ne moom lañ ko jagleel ci maktabatu dégg nga yi wax nañ ci lu yaatu lu bari ak yeneen boroom xam-xam yu bari màcc jëm ci wàllu yooyu nga xamee ne dañuy faral di leeral tur yi nga xamee ne ñëwuñ ci alquran ak hadis waaye dafa nekkoon ci kutubul anbiya yi boo demee ci boroom xam-xam yooyu nga xam ne dañ ciy màcc danañ leeral mboolem xëyti tur yooyu moo tax mu ne allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi naa tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow ni adduna ak alaxira mun kooku turam mooy muhammad ak liit mooy aji teqale dëgg ak neen ba xàmme mu teqale fen ak dëgg ban mañ leen di xàmme wasalli nga sëlmal ali ci moom waala yi ak ñoñña wasama bi ak saabaam yépp waxul yaa doxee bi jaayi ci darjam bay ni si diggante wa bay na lifraati ci diggante ëppal wa tafri ak mankil dégg mu ni daal yow sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent di sunu sàng di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow adduna ak àllaaxira turam mooy Muhammad mooy ki teqale dëgg ak fenn booy xool max naa boobu mi sëñ Tuubaa ñaanee fii te li lay xam ñaari baat yi ñoo bokk lu ñuy firi boo demee ci buntu faa même ci biir xasida gi di Muqaddamatul Xidma lim ñaan fii rek ci feedane wak fi jaay yi maanaam baynal ifraat wa tafwid fii mu newul bi jaay yi bay ni baynal ifraat wa tafwid nga xam ne ñaari baat yëpp bi mu leen indee ñoo bokk ñaan yum ci ñaan kon li muy tekki mooy ruuxul xaq mooy ki nga xam ne mooy ki teqale dëgg ak neen moo tax nag bi muy ñaan mu ne wuxul bi jaay yi bay ni baynal ifraat wa tafwid ndax diggante ifraat ak tafwid dafay def ak muqaabala alxaqu ak baatin dégg nga ifraat ak tafwid mooy benn baaxut ci kon day mel ni day defal maanaam li ñuy wax baatil dañuy def muqaabala dégg nga moo tax nag mu ne maa ngi lay ñaan ci darja yu yàlla na ko doxee sama diggante ak diggante ifraat mooy ëppal tafrit mooy mankil boo déggee tafrit ña ko doon def jàng ko ci alquran ne bu yowmal qiyaamee ñoom ñépp danañu rëccu nafsun yaa hasrata ala ma faratu fi janbillah sa digganteeg yàlla yépp nga sàgganee ko ku sa jëf yépp nga sànk ko sa dut nga jeexal ci caaxaan ak fo
doo julli woor foo toll yaa ngi ci seetaan wax lu bon jëf lu bon fas lu bon kooku mooy buñ demee ba ci kanam yàlla nag di réccu naan nag woo nañu su njàqare woo nañu su perta ñi ne lu ñuy yooxu alquran ne xalaama faratu fi jan bi laay liñ ëppaloon liñ sàgganoon seen jëf yépp ñu sànk ko lépp luñ daan jëf rek dañ ko daan sànk mooy duñ ko jëf ngir yàlla waaye dañ koy jëf ngir aduna wala nit ñi ñu ne kooku mooy tafrit ifraat nag moom tabaarakallaahu mooy ëppal rek jéggi dayoo nit ki jaamu yàlla ba ëppal ba xaababal ifraat moom la nasaraan yi defoon naan xeesaa yàlla la baax gim ba rek nekk gim nekk ruuxug yàlla rek ak baax ga nekk ci war moom rek ñi far def lu ñoo ifraat wax ci moom lépp naan yàlla la ñii naan doomu yàlla ñii naan nàngam la ñoom dañoo boole sax ifraat ak tafriit yépp dañoo far boole ko yàlla musul ci ñu lay xamal lan mooy mal farqu baynal ifraat wa tafriit huwa tajaawusul hadda bi siyaadati mooy kayo ci ak dolli maanaam gi nga dolli ci loo xam ne bokkut ci sa gi ñi la sant nga dolli ci loo xam ne bokkut ci danga ëppal ndax santuñ la ko buñ ne tafriit nag tajaawusal hadda bi nuqsaani li nga waroon a jëf ngir yàlla yépp nga sàgganee ko si jëf yépp nga sàgganee ko jëf ko yenaloo ko feneen fu bokkut ak yàlla ndax dangaa jéggi doyo ci ak wàññi kon bii dafa jëm ci ifraat muy jéggi doyo ci ak yokku bii di tafriit jëm ci tajaawusal hadda bi nuqsaani moom nag moo tombee rek xalaama faratu fi jan bi laayi wa in kuntu lamin saaqirin yàlla ci yàlla musal te musal leen ci borom yàlla na nga doxee sama diggante ci sallallahu alayhi wasallam ak diggante lépp luy ëppal ak mànkil benn baaxut ci ndax xeetu yonent bi xeetu wasati la xeet wu digg doomi la bëgguñ nga ëppal bëgguñ nga mànkil kon nag dañoo bëgg rek nga nekk ci digg bi allahumma yow sunu bam noo ngi lay ñaan sëli yàlla nga sax ba ci di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow siran ci lu nëbbu wa jaaran ak ci lu feeñ muhammadin turam mooy muhammad albaatinu mooy aji nëbbu ji ci gi wet wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wasoom bi ak saabaam yépp wajaal yàlla na nga def xal bi sama xol bi jaayi ci darjaam xaasin muy mànga seenub lil kitaabi ñeel alquran wal hadisi ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam al noo ngi lay ñaan julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa wasila jëm ci yow ci lu nëbbu ak feeñ daal bu ñuy yëg jëm ci yow sunu wasila bii la turam di muhammad mooy albaatin mooy xam ne mbiram yépp dafa nëbbu yàlla da koo nëbbu yonent bi kenn xamut ci moom dara lu tuuti lañ xam ci moom kooku mooy albaan mooy koo xam ne dafa baatine dégg nga ay itam noonu la saahiree am na ci turam yi turu woo xam ne moom la ñuy wax saahir waaye noonu la amee ba tey turam yi turu ñuy wax baatinu gis nga de yàlla bokk na ci turam ya wal awalu wal axiru wa saahiru wal baatinu bu dee ci tur yàlla yi al baatinu ci yàlla mooy koo xamee ne nekkul ne jëmb ji ngay gis di ko gis ak bët dégg nga du tee nag sa bëti xol mën naa gis lu bokk ci yàlla ak yu nu mel waaye na nekkul ne sa bët yii nga amee mooy gis jëm yàlla ja kon nag al baatinu ci yonent bi mooy koo xamee ne dafa feeñ ci wet nëbbu ci wet wax wal jëli wax wal xafiyu lam ko waxee ci mawaahibu naafin kon daal mooy koo xamee ne am na wet goo xamee ne dafa nëbbu mooy kenn xamul ci dara pour suñu borom tabaaraka wa taala yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nga defee sa xol ci darjaay yonent bi muy mànga seeni alquran ak hadis wax na dëgg boo xoolee xasida yi rek loolu da koy firnda dangay xam ne xolub suñ tubaab bi amut loo xam ne yàlla wàcc na ko ci alquran moo xam mu nëbbu wal mu feeñ lurut nekk na ci xolam ba hadis ya wéer yëpp ma nga ca xolam wóttu na ko mokkal na ko nga xam ne bu ñu lakkaatun alquran wala hadis yëpp sëñ tubaab mën na ko bindaat borom noo ngi lay ñaan salli di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa wa sunu wasiila ileeka jëm ci yow fii wal alaaniyati ak ci lu feeñ
Muhammad al Burhani mooy ka nga xam ne léppam kawtéef la léppam aw ku jàkkaarloog moom xam ne kii yàllaa ko yónni kooku mooy burhan mooy aw layu wu leer nañ wasallim yàlla nga sëlma ci moom wa ala ali ak ña wasama bi ak sahabaam yépp wasrif ni yàlla nag ma wëlbatee ilayka jëmee ma ci yow jaayi ci darjaam ja bil hadis yi ma ngoy ci hadis yi wal quraan yi ak alquran sax ca mu ne yow su ñaan yàlla na nga di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow moo xam ci lu nëbb ak ci lu feeñ daal yonent bi lañ jël def ko muy sunu wasila kooku nag turam mooy Muhammad bokk na ci turam ya mooy burhan tuddee na ko kon fii ci buntub baa gi waaye dana ko boo yegg ci buntub saat bi dana ko wax foofu saahibul burhan waaye yëpp daanaka benn maxnaa rek lay am mu nga mel ni faarax liit bi ma la waxoon léegi rek ak baarax liit faarax liit ak baar liit ku ne xam ne ne wuutee nañ ci seen xarafi njëkk yi bii baa la ñuy bind tabaarakallaa bil mu waxadati bee nag moom ñuy bind faa kon xam ngeen ne seen njëlbeenu baat bi mooy xaraf yi dañuy wuute waaye seen maxnaay benn rek lañ mooy ki nga xam ne mooy ki teqale dëgg ak neen noonu la burhaan mel ak saahibil burhaan du tee xaraf wu ci nekk buñ fi yegsee rek ci xarafu abjadi yi dana am tur yu dëppoog yooyu moom la fi indi du tee nag buñ yeggaat ci weneen tur dégg nga dana ko indiwaat boo yàlla sax moo ko tuddee ci alquran tu nisaa yi 160 aaya suñ borom ne yaa su qad jaakum burhaanun min rabbikum wa ansalnaa ilaykum nuuran mubiinan dikkal na leen tuteen borom aw lay wu leer ñi woo xamee ne mboolem xeeti ngànt yépp dana ko dog waaye dana dëñal lépp luy xeeti lënt ñu ne ko kookoy kan mu ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye yàlla wàcc na jëmee ci yéen dégg nga mu leer goo xamee ne amul benn lëndëm te moo di alquran kon yaa nas qad jaakum burhaan boobu sun borom namut ci kenn ku dul yónente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne burhaan boobu sax moo warloon Abdullah ibnu Salaam bi mu gisee gi yónente bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina rek dégg nga dafa waxoon ne bu mu gisee dee dana am laaj jàng naa lu mel ni tawraat ak linjiil téere yooyu ñiy wax melokaanam su fekkee ne gis naa ko laaj ko ay laaj mu tontu ma ca tabaarakallahu danaa ko gëm dugg ci diinaam ji waaye nee na ñu nag bi yonent bi ñëwee Madina ba mu jàkkaarloog moom gis ko rek ci leen nag kii moom jarul ma koy laaj dara xar xanam gi rek doy na ma përëf kooku muy burhaan mooy ay cëram yëpp ay organam yëpp ay kawtef la ay burhaan la booy xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo am jaglet organam yëpp ci alquran yàlla taggu na ko bu dee bët yi bu dee loxo yi xar xanam gi doq gi lépp suñ borom taggu na ko ci alquran loolu moom rek moo ko am ci yonent yi yàlla na na ko yàlla fayal mu yonent sallallahu alayhi wasallam moo Muhammad al burhaan mooy lay wu leer nañ boo ko gisee am baa ngi melxat yi jarul nga koy laaj dara mooy danga koy gëm da ngay xam ne ab yonentu yàlla wasallim yàlla na wa ala ali ak ñoñña wasama bi ak sahaba wasrif ni yàlla na nga wëlee ko jëmee ma coow bi jaayi ci darajaan bi laa di ci hadis yi wal quran ak alquran waxtu ne daal yàlla xëcc di ma jëmee coow ci barke bi yonent bi waaye nag bu ma wan gannaaw hadis yi ak alquran ndax hadis yi ci nga mën a jaar ak alquran di dem ci yàlla sun borom noo ngi lay ñaan salli yaa julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow fii yow mi tey muy ci bis bii yow mi tey jii di adduna wal xaddi ak ëllëg am muhammadin turam mooy muhammad al basar mooy ki nga bindeef la waaye nag melu ni mbindeef yi wasallim yàlla na nga sërmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wason bi ak saabaam yépp wàccaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam maahiran may aji ñaw fil ahadisi ci ahadisam yi wa fi suwari ak saari alquraan yi mu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii di sunu sang bi di sunu kilifa sunu wasila jëm ci yow adduna ak alaaxira bi mooy sunu sëriñ ci yow lañ jëm ci nag waaye yu ne mooy sunu wasila bi ñuy yëg jëm ci yow adduna daal mooy sunu sëriñ alaaxira mooy sunu sëriñ adduna mboolem lu ñuy mat di jaaxle mooy sunu sëriñ waaye alaaxira
borom lu ñu mën di tiital yowmal qiyaam rek mooy sunu sëriñ moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku nag turam da caa bokk gannaaw boo Muhammad jàllee mooy albasar loolu moo yonent yépp da caa bokk yonent bu yàlla ma su yónni mooy basarul la mbindeef la du malaaka du jigéen mbindeef la comme cëru nit tere waaye nag la nekk moo nekkut ci ñeneen nit ñi lu waral loolu dañ ko qul innama ana basarun mislukum yuha illa ya anama hukmu ilahun waahidun kon nag fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu waaye wa waylul lil musrikiina dégg nga man duuma jinne duuma leneen duuma ak buxaabakat waaye mbindeef laa comme yéen lam ca namm mooy ñii di ma jéngee di ma dëngee di bokkaale yàlla kum ci mën a doon ci yéen rek maanaam man ak yéen def laa comme yéen lam jàngoon ci sootu Furqaan wax leen suñ borom ne wax na leen tabaarakallaa mbindeef laa damay dem marché damay naan damay lekk lépp lu mbindeef di def daal dama koy def waaye am na lu ma wuteeg yéen mooy li ma yàlla wax yu moo nekkul ci yéen moom la leen wax yu kon nag mbindeef laa comme yéen waaye nag dañ maa wax yu loo xam ne nekkul ci yéen kon loolu laa leen gënee waaye nag na ngeen xam ne liñ ma wax yu mooy yàlla moom kenn dong la kon nag na ngeen jub def istiqaama jëm ci yàlla te ngeen di ko jéggalu waaye yéen ñi bokkaale la na ngeen xam ne yàlla tëkkoon na leen bëggoon mu rëy ca safara bu ngeen dertul gën kon kooku mooy muhammadinil basar jëmmi mbindeef la yàlla solal ko jëmmi nit waaye nag li nekk ci moom nekkul ci benn nit kooku moo tax ñu koy wax muhammadinil basar kon yonenti boobu bokk na turu muhammadin turam di muhammad al basar mooy bindeef comme ni yàlla bindee lu ko bindee waaye nag bokkut ak bindeef yi dara dégg nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yépp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci bati bi may aji ñaw ci mboolem ahadi may aji ñaw ci mboolem saari alquraan yi maahir mooy tekki ku ñaw ismu fa'il la ko indi fii bu tukkee ci wa mahara fii xaasiqin man yutqinu amalu bi baraatin buñ ko waxee mooy ku ñaw ku mën a xereñ fam ci ak raw foo ko fekk aw ci bépp mbir kon day wane na rek daf defal ko mahir ci ahadis alquran yi ak saar yi mu raw ci gëntal dàq koo firi ñëpp gën koo dégg ñëpp gën koo wëttu ñëpp koo xam ñëpp moo tax man yàlla ma defee ci dant bi may aji ñaw ci ahadis yi ak saari alquran yi ndax lépp lu jëm ci hadis alquran këla ci ëpp xel mooy kël gën a ñaw dafa baax da nga dégg nit ñi wolof yi di ko wax sax diw dee ku ñaw la mooy koo xam ne ku mën a bar bi ñu ngi ko jëlee ci ni ngay jëlee ca puso di ñëwee sa yére tabaarakallahu foofu lañ jëlee bat bi noonu laa amee ba tey ci wàllu xam ñoo xam ne ñaw rek lañ man ñu mën a ñaw lañ ñu dégg hadis yi lañ ak ay alquraan yi ak saari alquraan yi waaye dégg nañ ba tey lépp lu tukkee ci seen borom tabaaraka wa taala moo ngi lay ñaan salli ala sayidina ci kaw sang bi o mawlaana tey sunu kilifa wa wasilatina siri ilayka jëm ci yow abadan faw muhammadin kooku turam muhammad busra Isa mooy mbégte Isa moom la Isa bégalee woon nitam ña ne leen yaa bani israila ñi rasulullahi ilaykum musadiqan lima bayna yadayhi mina tawraati wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu ahmad moo tax mu daan ko ndamoo naan man maay mbégte Isa ndax Isa dafa kontaanoon ci man boobu ñëwaguma ba wax ko sax nitam ne kon kooku mooy muhammad busra Isa mooy ka nga xamee ne moom la Isa bégaloon nitam ña ne dana ñëw ci gannaawam wasallim yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala alihi na nga julli ci waa këram ñëpp wasama bi ak saabaam yëpp wajaal yàlla na nga defee bi jaayi ci darajaam lii ñeel ma alquran anisan doon li muy wéttal fu mu mën a nekk bu ma wét mukk mu ni yow yi lay ñaan yaa sunu sang bi di sunu kilifa di sunu wës faw turam di muhammad
bokk na ci busra Isa dafa bokk ci turu yonent bi mooy busra Isa mooy li ma la waxoon léegi ci Isa moo waxoon ni ñëpp di xawaari ne bani Israila na leen am na yonent bu ne bu mu fi bay ko mooy tëj mboolem yonent yi kenn ñëwtu ci gannaawam moo tax nag yonent moom daan na toog ba yàgg sax di ko tiituroo ngir sant yàlla naan man may busra Isa da nga daan dégg sax mu naa ana daxwatu Ibrahim kon loolu sax nettali yu bari ci ay hadis yoo xamee ne dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi bokk na turam yëpp mooy busra Isa ndax boo xool sëñ bi sax indi na tur woowu ana daxwatu Ibrahim sëñ bi inu ko ci muqaddama xidma hadis boobu nettali boobu ndax Ismaïl ak Ibrahima biñ tabaxee kaga Ibrahima daroon ñaan naa wab'ath fiihim rasuulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yu'allimuhumul kitaaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim suratul baqara aaya 129 dañ noon yow yàlla na nga yónni ci biir dëkk ndaw lu leen di jàngalal sa aay waaye di leen xamal li nekk ci bi ak mboolem xàtte yam làmboo waaye di leen sellalal seen kan di leen defar ci biir ak ci biti naka noonu moo tax mu daan wax daxwatu dégg nga abi Ibrahima man maay ñaanuk sama baay Ibrahima waaye wa busaaratu Isa maay bégleeg Isa man la doon xibaar nitam ña ngir lan wa huwa qawluhu wa mubsiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu suratul Safi 6e aaye ndax kon fa innahu mustahaqun min alhamdi wal ismul mustaqu min al amdi laysa ila li nabina fa inna ismuhu Muhammad wa Ahmad wa Mahmud dégg nga qiila inna sifatu fi tawraat anna mawliduhu bi makkata wa maskanuhu bi taybatan wa mulkuhu bi saam wa ummatuhu alhamaaduuna dégg nga tabaarakallahu kon mooy mbégteem ees moo tax ñu ne turadoo ci alhamdu guy tekki sant ku bëri lu muy sant mu ngi bàyyi ko ndax déet di nekk lu yonentu dégg nga yonentu turam mooy Muhammad ak Ahmad ak Mahmud melokaanam ca tawraat defoon ne màkk lay juddoo dëkk waayam mooy Tayba di dina nguuram saam lay nekk xeetam yépp xeet la woo xamee ne wuy santeen borom tabaaraka wa taala naka noonu ci la Isa wax ak xawaar yi ne na leen ana asaba wa sayaatikum albaaraxlit ruuxul xaqi allasi laa yatakallamu min xibili nafsi inama yaqulu kama yuqaalu wa tasdiqu saalika inna atabu ila ma yuwa iliya qul ma yakunu liya anu ubadilu min tilqaayi nafsi inna atabu ila ma yuwa iliya kon tur yëpp dafa ñëwoon ci téere yu njëkk yi lu mel ni tawraat ak injil lu mel ni saboor léeg-léeg Isa coy informé di ko xibaar seeni nit te booba ñëwgu moom rek ko am yàlla na nga sëlmal ci moom ak waa këram ak saabaam yël ci ñoom sëlmal ci ñoom yàlla nga ma defee ci darajaam alquran daal doon suma wét bu ma wét mukk wajaal bi jaay alquran lii anisan mooy nit koo xamee ne même boo gisul kenn sax yaa ngeeg alquran te alquran nag ku wéttali koog moom kooku doo wét mukk ñaan sëli yàlla na nga sax ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey su wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow muhammadin turam mooy muhammad albasir mooy aji bég ko gëm ci aljana wasalim yàlla na nga salmal ali wa ala ali ak ñoñ wasama bi ak saabaam yépp waab yàlla na nga may lii ñel bi jaay ci darajaam fil kitaabi ci alquran wal hadis ak hadis alfata ak hubbeeku wa taysir ak jàppandel dafa mel ni sa faw dana ci tudd alquran bunt bii moom bëri na lum di alquran moo tax ma ne sunu borom nag yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent sunu sang bi di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam Muhammad mooy aji aljana kooku moom tur la woo xam ne ci alquran yàllaa ko ko tuddee yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nasiran kooku mooy mubashir dégg nga waaye itam ran la nasiran la dégg nga kon alquran mu indi tur woowu mooy aji bigal ñi ko gëm ci aljana ñi ko gëm yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla na nga mayee ci darajaam ci alquran ak hadis ma am ci lu ñuy wax fathu ak taysir mu hubbeeku ci
fànn xam-xami alquran yëpp ak fànn xam-xami hadis yëpp waaye am ci ak taysir ak jàppandal loo xam ne jeeg la yàlla lay doon lay ñaan sëlli yàlla nga ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu dégg nga dinaa tey sunu wayleeka jëm ci yow muhammadin turam mooy muhammad al basir mooy borom xol bu am basira mooy borom basira mooy koo xamee ne daal xol ba ci boppam yàlla munul na ko mboolem xeeti sekk yi muy jàkkaarloog moom al basir mooy ku am basira ku am gis-gisu xol wasalim yàlla na nga sëlmalum wasalim yàlla na nga sëlmalum ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wasama bi ak saabaam yëpp waccaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darajam fawqa sawi taawil yi mu féete kaw ñii taawil alquran wa tafsir ak ñi nga xam ne tafsir ba rek ci lañ yem waaye taawiluñ mu yow sunu noo ngi lay ñaan sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilif ci la jëm ci yow turam mooy Muhammad mooy albasir albasir bi ñu ko waxee ci lam mooy ku am basira mooy gisub xol albasir nag foo ngi rek ci alquran dafay doon loo xamee ne turu yàlla la parce que boo jàng ci alquran foo innahu huwa samiul basiru baata samion njëkk baata basir ndax nit ci boppam maanaam niru parce que nit tey huwa samiul basiru nit balaa ngay dégg balaa am bës day fekk mu dégg ko di jéem a xam moo tax basira ñi di ko mooy aji gis ji wala mooy aji xam ji daal ci gàttal ndax mooy koo xamee ne mujj te xam na lépp kooku basir la ci yàlla basir ci yonent bi mooy ku am basira daan na wax loo xamee te gis na ko ci xolam mooy ko xam na daal xol gis waaye du ay bëtam xol bi ci booba yàlla may jàkkaar la mboole mbir yu fàdd yi dégg nga di waaye itam mu mën a wax loo xamee ne bay dana ñëw ay at gannaaw bu mu fi bàyyi ko ñaata hadis ñoo nettali yoo xamee ne yonent bi moo ne nangam dana am seekalu sàngam loolu bu ñëwee dana am kon kooku gisoon na ko kooku mooy basiir waaye itam ñaata yoon lañuy waajal xare mu wax ne diw fii lay tëdd fii lay faatu fii lay nangam ba ci xare ba dar sax dégg nga ak xare u yépp xamoon na ko dégg nga kenn ku ci Badar mu ne yii fiir màkk yi kii fii lay daanu ku ko waxal loolu yii fiir màkk yi kii fii lay daanu kii fii lay daanu kii fii lay daanu ñun ñëpp te bala ñuy dem ci xare bi nag la ànd ak Seydina Abu Bakrin dem ba ca xare Badar mu won ko fa ñuy daanu ñoo kenn ku ci nekk mu fàkkal ko fa te booba demaguñ ca xare ba kon kooku ko amoon basiira la kon yonent bi mooy aji am basiira mooy koo xam ne xol bi ci boppam day gis lu ñëwagul yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nga ma defee ci darajaam dégg nga ñi nga xam ne taawil alquran ak ñi koy firi ma féetee leen kaw maanaam benn ma dàq leen di taawil dàq leen di firi taawil mooy nga gis ba nga xam ne doo ko firi ci su arab bi waaye man nga koo wëlbati firee waat ko neneen bëri na ci alquran ngay jàng ci xatmu bi yow yàlla suñ taawile loo xam ne wàccee ko ci alquran yàlla gën ko jéggal dégg nga ndax li leen nga too xam ne fekk du noonu yaa ko taawil rek dégg nga taawil nag li gën a bëri ci borom xam-xam yi mooy bi ñuy firi alquran wala lu dul alquran sax dañ koy taawil misaale ko ci loolu nag tabaarakallahu borom xam-xam yi am nañu ci géeju lool muy xam-xamu taawil maanaam baat bi di fili nga mën ko firee neneen lu mel ni masalan ci misaal mu yomb yaa ayyuhal lazina amanu atii'u llaaha wa atii'u rasul xam nga baatab atii'u mooy topp leen yàlla waaye boo ñëwee na roy leen yàlla xam nga roy yàlla ak topp yàlla benn rek lañ yaa ayyuhal lazina amanu atii'u llaaha dégg nga atii'u rasul mooy topp leen yàlla topp yàlla lañ koy def waaye wa atii'u rasul nga bañ koo firee topp leen yonent bi waaye roy leen yonent bi xam nga yàlla maanaam ko roy dañ koy topp waaye yonent bi nag dañ koy roy kon yaa ayyuhal lazina aamanu yéen ñi gëm alxuraan ak yonent biñ ko wàcc atii'u laa mooy topp leen yàlla waaye wa atii'u te ngeen roy ar-rasul yonent loolu taawil la xeeti taawil la wa ulil amri minkum fa in tanaaza'tum fii shay'in farudduuhu ilallaahi wa rasuulihi in kuntum tu'minuuna billaahi wal yawmil aaxiri zaalika xayrun wa ahsanu gis nga taawilam mooy li gën rafet taawil dafa am ahsanu taawil
am na taawil boo xam ne mooy li gën a rafetal mooy ni ma firee baat bi léegi atiihu laa topp leen yàlla wa atiihu rasuula roy leen yonent bi xam nga loolu wa ahsanu taawilan la dégg nga te mënoon ngaa ñëw na rek atiihu laa topp leen yàlla wa atiihu rasuula topp leen yonent bi waaye nag benn bi nga firee ko mooy roy leen yonent bi xam nga loolu ahsanu taawil la danga koo firi ci firi taawil bi gën a rafet mu ne nag ma defee ci da ma kawe borom xam-xam yi wa tafsiri ak ñey taawil ñaari kuréel bépp alquran ñaar ñii rekk ci ñi koy taawil ak ñi koy yal na nu yàlla boole ci xamee ne féetee nañ kaw axlu taawil ak tafsir ña yow sunu ñaan sëlli yàlla na nga ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey wa wasilatina tey sunu ilayka jëm ci yow kooku muhammadin turam mat sallallahu alayhi wa sallam kooku nag albalaji jot lu ñuy tuddee wax mooy ki mën a xusaa ci buy xutba albaliix mooy aj ci buy xutba mooy ku am bayaan jamxo bi mooy bu laqaawu ku éloquent wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci wa ala ali ak ñoñña wason bi ak saabaam yépp wàccal li yàlla nag ma defee bi jaayi ci dar jaay yurente boobu min sawi nasihaat yi bokk ci borom laaye biir ña wa tabliixi ak jotal ña mu ne yàlla di sunu sang bi du sunu kilifa du sunu wasila jëm ci yow kooku turam mooy Muhammad moomee bokk na ci mooy albaliix buñ na baliix jamono ci bu laqa baliixaatu buñ na baliixan fi xuddi mooy fasiyaan baasa ilayi kitaaba xan fasiyaan bu ñu waxee alquran mooy fasiha lu leer naññ buñ ne kataba nasan baliixan waadi an mu'abbiran maanaam du leer danañ ko wax ba tey mooy iran xatiran ku xóot ab xalaat waaye daal fasihun soo bayaanin jamxo bi mooy bulaxaa u mooy koo xam ne daal ku mën a xutba la fasaha la ku leer ay wax la ku rafet ay wax la du wax lenn loo xam ne day lënt ba ñi di ko laajte ñàkk koo xam waaye la muy wax dafay leer naññ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku albaliix mooy aji jot ak wax mooy ku am balaaxa fasaha lool rafet làmmañ kon nag yàlla na nga sën julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darajaam ma bokk ci borom laahi biir ña ak jotal ña min saw yi nasihaati wa tabliix ñaanoon na ko ci gannaaw ba tey tabliix mooy mu jotal lépp xam ngi ne sëñ bi lim bind ci xasida rek kenn xamul num toll kooku tal la ca te lam ca war a wax yépp wax na ko ca am loo xamee ne mag ñi dañoo doonoon mag jamono antu nag moom ca njaarim nga xamee ne mag nag doo ko gàcc alawa di ko jàngal wala nga koy gàccal tiir di ko jàngal waaw da nga koy tombal tomb bu neex a xam rek moo waral tomb yi ngay dégg ci yoon wi yépp looloo ko waraloon waaye nekku ne dafa amut ak tomb dafa xam ne kenn ku nekk ci nit ñi am na koo xam ne faawu dafa toll ci alawa am koo xam ne nag weesu na ko boo ko nar a gàcculoo alawa du sotti da nga koy tombal rek mu doon tomb bu yomb su ko dee loolu daan jàngal mag ñi kon sëriñ bi laay biir na dundam yépp kon jëf na tabaarakallaa ñi gis ko waaye mu bindi bàyyi fi lépp lu nit war a def rek wala lu ab yonentu war a def ci aw xeetam rek matal ko ba mat sëkk moom it bi mu ñëwee wuutu yonent bi ci biir ak ci biti bokk na ci borom laayi biir ya ak jotal ga ba lam doon jotal moom sëriñ bi wàññiw ci dara allahumma salana wasilatina ilayka muhammadinil baalix wa sallim alayhi sahbihi waksuni bi jaayi min an noori saabix allahu ñaan salli yàlla na nga sax dàkk sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu ko wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow muhammadin turam mooy koo koy kan albaalix mooy aji jotal jël lépp li woon yépp jotal na ko ci ay nit ñañ ko yónni wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci waala ali ak ñoñña wason bi ak saabaam yépp wax su nii nag ma xoddee ba mat jot sëkk bi jaayi ci darja yonent bi dirhan bu bu koŋ noori bu tukkee ci leer saabix bu di aji yaatu saabix
bu di aji mat saabiq bu di aji jot rek la ci mu ne yow suñu bi di sunu sang bi di sunu kilifa yow kooku turam mooy Muhammad mooy Muhammad tuddee nañ ko ko ngir yàlla moo ko wax yaa ayyuha rasulu balligh ma unsila rabbika wa in lam tafal fa ma balaghta risala walaahu yaxsimuka min annaas inna la la yahdi al-qawmal yow yonent bi ñu wàcce ci yow mu bàyyi ko am doon lu mat sëkk nang ko xebaar nang bul ci nëbbu dara bul su fekkee nëbbu nga ci dara tuuti na nga xam ne kon ñun yàlla lu ñu la jotal ko mooy jotaloo ko waaye waxat balqa rasulullahi sal kullama umira bi tabliqi kon fa man saama xilaafi dalika faqad ansamal firiya ku wax leneen lu bokkut ak loolu mooy duut mooy kàcc nga fen nga waaye yonent lu ko yàlla digal yépp tabaarakallahu mat ko xattaa sax bakira ba muy ci boromam sahaaba yépp la ko seedaloo ñoom ñëpp ñi ne ko jotal nga daw ba ko yàlla njëkk a seede na ko alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum alislaama diinan kon lépp mën na sahaaba yi seede nañ ko ñëpp seede ko nit ñu baax ñëg seede ko kon ku wax na yonent bi jotalut loolu moom faqat ensemal firia fen nga fen wu rëy woo xam fen mënu koo paase kon yonent al baalix mooy aji jotal lii te nëbbut ci dara ñuut ci dara yaa sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yépp sëlmal ci ñoom yàlla nag moom dee ci dara jaam mbuubu koŋ soo xamee ne dafay jot waaye nag dafay bàyyi ko ci ak leer xam nga mbuubu koŋ daan defer mu ku mel ni yonent yàlla da lam ci daan namu mooy dañ ko daan xaaj muy lu ñoo xare ndax booy sol mbuubu koŋ di dem ci xare dégg nga dañ lay jam mooy du mën a dugg ci sa yaram mbuubu koŋ yi nga xamee ne moom nga sol da lay dëgëral da lay fegal daal xay wi nga xamee ne mën na laa dal xare boo solee mbuubu koŋ suñ borom la ci dimbali yonent wi bokkoon na ci ay bagage nga xamee ne doxalu siira dara nettali ne amoon na muy mbuubi koŋ amoon na ay mbuubi koŋ yam daan sol daan dem ca xare ya waaye moom même bu solul mbuub sax moom boromam aar na ko ci biir ati bu doon dem ci xare sax bu tiiwur ngàndaay boromam aar na ko ci biir ak ci biir la sëñ Tuubaa waxoon ca jës bu rek nee na moom même bu defut yooyu sax yàlla dana ko aar waaye yooyu yëpp ay asbaab la ay sabab la waaye dana jàngal ay saabaam yi ne leen kenn kuy dem ci xare ku ne doo yóbbaale loxo neen waaye moom bu ko neexoon ñëpp yóbbu ay jaasit ñëpp yóbbu luñ mën a yóbbu waaye moom du yóbbu dara sallallahu alayhi wa sallam kon moom saabiqaatin fii sardi dégg nga wax ma loo tax ma lu na basirun daawuda bokk na ci la ko yàlla mooy danaan rabbu ay xamee ne tabaarakallahu mbubu ko nga jot dégg nga ani fii sardi mooy ani ixmal yaa daawuda duruuxan waasiatun saabiq mooy waasiatun mbubu koŋ yoo xam ne yaatu la nga xam ne ku koy sol day muur jëmm ji yëpp du ca bàyyi dara su ko defee nag tëqi maqiiluka baxa adduhim wa sayral masaamiru munaasabata lili hilaqi fala tajcaluha daqiqatu bi aysu laa tastaqiru fiha wala qallisatun bi aysu laa tadxulu fiha waxmaloo sa xamalan saalan ini bi ma taxmalun basirun laa yaxfa alayya min axmaalikum sayun wa sa ujaasikum alayha daawuda danaan ràbbu ay buubu koŋ yu dër te jot lool nga xamee ne boo ko solee dana la fegal xayu xare wi nga xamee ne sa nooni jaar yi la waroon a dëbb wala fett ya buñ la ko dóoree day tax du dugg tabaarakallaahu kon loolu dafa bokk ci li gën a kéemaane tan ko sol boo demee ci suuratul luqmaan wax na wa asbaqa aleykum ni'amu kooku moom ay maanaam kamu la yàlla nee na maa matal maa sëmbëxtal maa sotti samay xéewal ci seen kaw lu feeñ ak lu nëbb te loolu yëpp bu koy wax rek dafa bëgg doomu aadama mi waxtu ne ji di ko sant tabaarakallahu
kon moo tax mu ne wax su dee yàlla nag ma xoddu bi jaay ci darja yonent bi diir xakoŋ mi ne noori guttukee ci leer saabir jot soo xamee ne boo ko solee dana wépp xayu noon yi ak wépp xay wu man di doon mbubu sii nag bokku nag mbubu sa daawoo da daan dégg nga ràbbu waaye mbubu sii nee na leer la koo xam ne leer lay doon yàlla xoddu ko nga xamee ne noonam yi même buñ ko jamoon sax ala walaana wa wasilatina ilayhil bayaan wa sallim alayhi wa ala alihi wa akrimni bi jaayi maarifati asraaril qur'aan allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi moo sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayk ci yow muhammadin kooku turam mooy muhammad albayaan mooy ki gën a leer ñëpp gën leen di am fasaha du mukk ñiy làcc ana lan la wax albayaan mooy ki mën a bayaan ci dàq bayaan ñëpp ci ay xutbaam ak ci waxam yëpp wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom waala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp waa kirim nii yàlla nag ma teralee bi jaay ci darjaam bi maarifati asraaril qur'aan yi maanaam ma xàmmee secret alqur'aan yi mooy xam-xam yëpp ma xàmmee ko xam ko moo tax mu tuddee ko mahrifa yow suñu boroom yàlla na nga julli ci yonent di sunu kilifa di sunu wasila jëm kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na nag yéen ko daan wooye mooy Muhammadinil bayan defe naa ni jàng ci alqur'aan allama alqur'aana mooy alliman nasu alqur'aana bi tasili hifso wa taysiru fahmu mahaanihi yàlla moo xamal nit alqur'aan ci mu di mbal mu di ko yomba mokkal waaye ko yomba dégg ay maxnaam alqur'aan nii mu yem ko ne beneen tiir la kenn du ko mokkal si laa beer rek doo dégg te defal ko mokkal alqur'aan gis nga li ci nekk te da ngay gis xale boo xam ne ñaari at ak ñett lay am mokkal alqur'aan foo ko laaj ci alqur'aan mu tëril la ay joo ko laaj mu wax la fu mu toll kooku xam ngeen kon bi tasili hifsu wa taysiri fahmi maani yi kon yàlla moo xamal nit raw dina ka ci jiit nag mooy yonent bi mooy ci ak yomba mokkal alqur'aan waaye itam yomba dégg ay maxnaa yàlla itam xalaqal insaana mooy xalaqal insaana wiyan wa ahsana taswiruhu yàlla moo sàkk nit mu yemoo dégg nga dara ëpput ci moom waaye mu rafetal meloom ko bindee lépp lu yàlla bindee la ci gën a rafet mooy nit wa ya'lamuhul bayaan amoo kayfa yubayinu maa fi damirihi nutqan wa kitaabatin yàlla moo ko xamal ni muy leerle di nëbbu ci làmmeñ ak li muy leerle téere bi bëgg a leeral kooku yàllaa ko defal du maama buñ ne al bayaan mooy an fa ndax bi an yubiina ama fi nafsi bi nutqi dégg nga buñ ne bayaan mooy li ngay wax sa làmmañ mu leer naññi tabaarakallahu di génnee sa làmmañ tukkee ci yow moo tax buñ ne naatiqul xaywaan doota xaywaan yi rekk lañ wax kooku nit lañ ci namm waaye nammuñ ci xaywaan yi nekk ci géej yu mel noonu waaye fekk nit rek moom lañ ci namm moo tax doo war naa sant yàlla moom rek la yàlla defal lépp lu mu sàkk lu muy bëri bëri moom la yàlla defal bayaan dégg nga kon nag yónni salaam dégg nga alquran ci ba muy wax ci alquran dane bayaanun si la haasa bayaanun li naasi wa hudan wa maw'izatun lil muttaqin haasa alquranul karim bayaanun lil haqqi wa taxsiru min al baatili li naasi ajmeena wa huwa dilalatu ila al huda wa saajiru lil muttaqina li annahum humul muntafi'una bima fi min al huda suñu borom nee na alquran ji yow yonent bi dafay leeral dëgg di wëttandikuloo nit ñëpp ñi bàyyi ko ci ak neen ndax mooy tegtal bi nga xamee ne mooy yoonu ak njub waaye dafay jàjji ñi nga xamee dañoo ragal yàlla ndax ñoom ñoo ñi nga xamee ne ñoo mën a jëriñu ci ak njub ñoo mën a jaar ci yoonu siraatal mustaqiim kon yonent boobu sallallahu alayhi wasallam moo di borom bayaan ba nga ci jaalibatu maraqib Sëriñ Tuubaa tudde mooy al bayaan kon daal bayaan buñ ko waxee
jëmee ko ci nit mooy loo xam ne rek cosaan nga mën koo bayaan leeral ko ba nit ñépp xam ko loolu moo tudde bayaan mooy tekki leeral rek loo xam ne dafa lënt nit ñi wala xamul leen ko yonent bi nag mooy borom bayaan lépp loo xamee ne xeeti neen la moo bayaan bam leer nañ mu moytu ak lu lënt yépp waaye mu bayaan mboolem dëgg bañ mën koo xam kon kooku turam mooy Muhammad al bay aji bayaan ji mooy ajal lépp luy neen ak lu haram ak lu lépp bañ koo xàmmee xam fi ñuy teg suñ tànk ak fi ñu koy teggee wasallim yàlla nga salma ali ci ma waaña wasama bi ak saabaam yépp waa kër yàlla ma tarale bi jaay ci darjaam bi maarifati ci ma xàmmee asaril quraan yi secret al quraan yi mboolem secret yi nekk ci al quraan ma am xam-xam bi te xàmmee ko ndax nit ki dana am xam-xam du am maarifa bokkut rek al mu maarifa moo gën a xóot mooy ak xàmmee dégg nga boobu xam-xam bu kawe la xam yàlla rek allahumma salli ala ilayka muhammadinil bay wa sallim alayhi wa ala alihi wajal salaati bi jaay wa henduhu hasana allahumma yan borom noonu salli yàlla nga sax dàkkir ju ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilim ci yow muhammadin turam koy moom kooku muhammad albayni mooy leer naññ mooy përëf wu leer naññ wa sallim yàlla nga sëlmal alayhi ci moom waala ali ak ñoña wa son bi ak saabaam yépp wàccaal yàlla nga def salaat yi sama julli gii di muqarmatul xidma bi jaay yi ci darja yonent bi xendaka fa yow wa hendu ak fu yonent bi xasana mu doon ay rafet képp maanaam lu yàlla nangu loo xam ne xasana lay doon ay rafet aw yiw dong moom lay doon mu ne yow suñu borom yaa suñu sang bi di suñu kilifa di suñu wasin caw turam muy Muhammad bokk na ci yonent bi muy al bayna yàlla am na saarum tudde suuratul bayna boo ko déggee mooy borom mandarga yi nga xamee ne doon nañ ko wax ci tiir yi fi jiitoon dégg nga nas gi yahood yépp ki leen waroon a jubale ñi nekk benn ba mu ñëwee nag yàlla ne ñi far bennoo nga xam ne ñoom nag bi yonent bi ñëwee ñi gën a wuutee benn yoon moo nga dégg suñu borom ne ñu yëkku ni lasiina kafarool kitaab wal musrikina mun fakkiina xataa taatihumul bayin nee ne ñi nga xam ne dañu wit te mooy ahlul yahuud ak nasaraan ak bokkaalekatu yàlla yi nee ne dañu mukk di teqalikoo nga dëppoo ci ak widdi yàlla ba leen lay wu leer na dikkalee sax dégg nga xam ne dafa leer naññ dañ ko wan garaaw mun fakkiina mooy tiina kufuhum ci leen waroon jëlee ci seen widdi yàlla ga ak fitirlu ga kooku bi mu ñëpp mool ay bayina mooy alaamatu alati waidoo biya fil kutubi saabiqati téere fi jiitoon yépp moom lañ doon xàllal moom lañ doon wax am na yonent bi ñëw kooku na rasulul mina lay lu suufan mu taharatan mooy lay wu leer naññ wéñ te mooy yonent boo xam ne dafa bàyyi ko ci yàlla mu yónni ko ci yéen mu leen di jàngal téere boo xam ne bu ñu laabal la téere boo xamee ne kenn du ko laal lu dul ñi nga xamee ne dañoo jàpp ba set sangu ba set kooku rasulun minallahi mooy ëy wal baytu rasulun minallahi yetloo nag kooku mooy yaqra'u fiyaa kutubun qayyim mooy at yi ca nekk yépp yu dëgg yëg digle yàlla yu mànd yépp moo leen koy jàngal bu ñu kutubun qayyima mooy axbaarun saadiqatun wa awaamiru aadilatun bu ñu mutaaratan mooy munasaatan minal baatili mahfuusatan mina sayaatina dégg nga fiyaa kutubun qayyimatun waaye nag wa maa tafaraqal loolu yépp yàlla ne wa maa tafaraqal la si ne ootul kitaaba ilaa min ba'di maa jaa'ahumul bayyinatu ci leen ñëwal ngir war leen di jub benn bi ñëwee ci lañ teqalikoo lu kitaab yahuud ak nasaraan de al bayyinatu min ba'di maa tabayyana annahu nabiyyun haqqan tafaraqoo ba ñu xamee kii mooy yonent bañ doon wax ca téere yi fi jiitoon ñoom ñëpp ñi far tàqalikoo weddi ko barakallahu wa kaana mujtami'an ala shi'ati nubuwwati qabla salika kon gisu ko ñoom nañ ko ci téere yi bam nañ ko
waaye nañ bañ gisee preuve yi ba mu wóor na nii ñi weddi ko nag yàlla na yàlla kon kooku mooy ay bay na ñoom ñëpp jàngoon nañ ko ci seen téere ya waaye bi mu ñëwee bañ xàmmi melokaanam yëpp ñi xam ne kii lañ ñu doon wax ñi far weddi ko ndax moo leen wala jubale ñi nekk benn bi mu ñëwee nag ñoom ñi far wuutee ñi far jëlee ci ak wuutee kon ñoom amuñ tawfiq moo tax ma dee suñu borom kilifa di suñu wasila jëm ci yow turam mooy Muhammad mooy preuve bu leer nañ bi nga xam ne moo dikkal yahudi ak nasaraan yi war leen di jubale ñi nekk benn ba mu leen ñëwalee nag ñi xam ne kii mooy yonent bi lañ jàng ci tawraat linjiil ñu jàng ko ci téere fi jiitoon yépp ñi far nag fittirlu weddi ko bañ a jóg muy seen bon nga gën a réer gën a dëng gën a jubati dégg nga yàlla na nga sëlmal takk dama saabaa ngi ci ñoom yàlla na nga def sama julli gi ci darjaay yonent bi fa yonent bi ak fa yow yàlla mu doon xasana ay rafet-rafet wajaal yàlla nga def salaat yi sama julli gii muy muqaddamatul xidma bi jaay ci darjaay yonent bi xend ak fa yow wendo ak fa yonent bi xasana mu doon loo xam ne ay rafet-rafet dong la lu ñu rafetlu la mooy loo xam ne lu ñu nangu la fa yonent bi ak yàlla kon muqaddamatul xidma yàlla nangu na ko mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu na ko kon ki koy jàng itam da ngay xasana boobu waaye itam na nga xam ne yàlla rafetlu na jàng gi nga koy jàng waaye yonent bi itam rafetlu na jàng gi nga koy jàng allahuma yow sunu bo yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidna ci kaw sunu sang yow moo la fa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm mahamadin turam kooku mooy muhammad taarix mooy aji raw ci fànn wasalum yàlla nga sabulon lii ci moom waala ak ñoñ wasama bi ak saabaam yépp waab yàlla nga may lii ñeel ma bi jaayi ci darjaam an astaqima ma jub kocc wa usaaree samay njëkkalante di def yiw yi rek ci saayir ak baatin mu ne yàlla nga julli ci yonent bi di sunu wasila jëm ci yow turam mooy Muhammad al dex mooy ki raw ci mboolem yiw yu baax yépp moo ca sallallahu alayhi wasallam ndax yàlla tagg na ci alquran ne al musaara yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam bi sëlmal ci ñoom yàlla nga mayee ci darjaam ma jub ko ci waaye ba noppi nag di def al usaariya mooy lu jafe nit ki mën naa jub te du njëkkalante yu baax yi waaye jub ba noppi te fu ñu la fekk rek yaa ngi njëkkalante yu baax yi di ko def innum kaano yusaariyoona fil xayraati wa yad'uunanaa raqaban wa rahaban wa kaanu lanaa xaashi'iina fastabiqul xayraati aynamaa takuunuu yaati bikumullahu jiman inna ala kulli shay'in qadirun yàlla tagg na ko ci alquran ci barab yu bëri allahumma yow sunu borom di julli ala sayidina ci kaw wa mawlaana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku mooy kan mooy ki nga aji not la leeram gi aji not la mboole yëpp wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom waa ay ak ñoña wasama bi ak saabam yëpp waa bi yàlla nga maye lii ñeel ma bi jaayi ci darjam an la asala wëlis may dëj mukk ubaadiru di kantoo li amrika jëm ci li nga xam ne danga koo digle mu ni yàlla nga sax daak li julli ci yonent bi kilifa di sunu wasila jëm ci yow kooku mooy maxturum ye mooy albahir buñ ne albahir ci yonent bi sal mooy alqaalib rek diyaa yi wala alfaadinu ala al aqraani wal qamru albaahiru alqamru allati qalaba daw alkawaakibi ni nga xamee ni biddiw yi seen leer gi noonu leer wala jant bi wala weer yi seen leer gi noonu lañ ne yépp leer kooku yonent bi moom it leer goo mën a jël rek fekk leer bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam not ko moo tax ñi koy tuddee albahir léeg-léeg ko firee ku not rek ku not ci dara rek moo xam xare ak lu ma doon fii lam ci namu mooy ci wàllu taar la koy jëfandikoo kon kooku muhammad mooy muhammad mooy ki nga xamee ne aji leeram ga bépp leer lépp lu leer bu dee jant ca moom la bay ko leeram bu dee weer ca leeru bi yonent ko weer jël rek ak raay koo mën a jël rek la bay ko yàlla na nga sëlmal yonent bopp julli ci waa këram ak saaba sëlmal ci ñoom yàlla na ma mayee ci dara jaam fu ma njëkkantu di jëm ci li nga digle ba tey mooy liñ jàngoo léegi waab lii bi jaay yi an astaqima wa usaari def yëpp nit ñëpp ki ci gën la mooy kiy njëkkante def lu baax sëri lépp lu bon allahuma yow sunu borom
salli yàlla nga julli ala sayyidina ci wa mawlana tey sunu kilifa wasilatina tey sunu ileeka jëm ci yow muhammadin turam mooy muhammad albaa mooy aji puukuréo buy ëllëg xiyaamee ci moromu mboolem ay xeetam aw xeetam bëri na ci ñoo xam ne dañ leen puukuréo ku mel ni borom Tuubaa ca la bokk ku mel ni moom ca la bokk ku mel ni moom ca la bokk kooku mooy albaahi bu yowmal xiyaama bu xeet yépp taxawee la ko dalee ci aadama ba Iisaa moom dana tiituroo dana am loo xamee ne aw xeetam xeet yu njëkk yi seen yonent yi amuñ koon waaye itam yonent yooyu ñañ leen yónni woon ba tey ñoom it amuñ koon kooku mooy albaahi mooy aji puukuroo ci kaw mboolem xeet yépp wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom waala ali ak ñoñña wasoon bi ak saabaam yépp wajal li yàlla nga ma defee di jaay ci darajaam fawqa kulli man mu féetee kaw man borom Tuubaa képp koo xamee ne yu baax yi dana puukurante ak man mu ni yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu wasila jëm ci yow mooy muhammadinil baax yi muhammadinil baax yi mooy koo xam ne bu yemee dégg nga day puukuriwu ci kaw yeneen mboolem xeeti xeet yi moo tax mu daan wax ne ñi toll ci takk buñ mënee takk soxna nañ takk soxna ndax seen njaboot lu muy gën di bëri rek bu yowmal xiyaamee damay puukuriwu ci mboolem yeneen xeet yi ci sama xeet kon tabaarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla may na ko kon albaayi mooy koo xam ne da yowmal xiyaam day ndamu rek ndax moo tax buñ ne tabaaha bihi muftaqirun yonent bi yàlla may na ko sax ba ci wàllu askan yàlla may na ko ci loo xam ne kooku ak ndam la ci askan woo xam ne kenn mostu mooy yàlla ñépp ñu set lañ ñu làpp lañ ñu baax lañ dégg nga mu daan wax yu mel noonu ci yàlla ne maanaam damay sant yàlla waaye jublu mu ci sax ak wala jublu mu ci ak ndamu kon lépp lu ñuy puukuroo ci adduna ci wàllu askan wala yomal qiyaam ci xeet wu bëri wala ba nit ñu baax ñu bëri kooku xeetam moom yonent bi yàlla jël na ko ci loo xamee ne amul wenn xeet bu koy am ëllëg yomal qiyaam bu yomal qiyaamee dana tiituru ci mboolem yonent yi itam xeetam itam danañu puukuriwu taw mboolem xeet yi kon lépp lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal xamal ne yowmal qiyaam dana puukuriwu ci kaw leneen loo xam ne bokkut ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku mooy albaahi jàng ci xasilu baaxa biyallahul kiraamal qura baqaaya nabiya sarra ñeene bu yowmal qiyaamee ca bis penc ba yonent yépp ñu ba yàlla den di woo na la ñoo leen ngeen pour sëñ Tuubaa malaayka yi sax dañ koy tiitroo nee na wër bàyyi fil jinaani umana buñ duggee aljana sax sëñ Tuubaa nee na ñépp dañuy ñëw di ma tiitroo di ma bégee ndax ku mel ni man kenn mësugul koo gis ci yàlla sàkk tabaarakallaahu ko ngeen a puukuri wante am na de nako noonu jigéen ñi danañ puukur wante jigéen ñépp lu ñuy tiitara tiituru buy sayyidatuna aminatu radiyallahu anha génnee su puukure woor ak ñoom ñépp tabaarakallaahu danañ ne nag sayyidatuna aminatu bokk ak ñoom ndax mooy ki indi yonent bi ci aduna sallallahu alayhi wa sallam nako noonu góor ñépp bu ñuy tiitaru yonent yi génn gut waaye bu yonent bi tiituroo tabaarakallaahu naka noonu ñuy liggéeyal yonent bi yépp bu ñuy tiituru bu sëñ Tuubaa génnee tabaarakallaahu jaratul kenn du tiituru dañuy xam ne kon géew tagg yonent bi julli ci yonent bi kooku tëj nañ ko kon tabaarakallaahu naka noonu mboolem nit ñëpp danañ ba ci yaay yi sax ak danañ tiituru yow yaam kenn ku ak ca jëf nam toll rek fa suñu borom ak nam ko nangoo kon nag moo tax sëñ bi ñaanee ko noonu wax na ci xasit yu bari yàlla nangul na ko wax naa la ko bii yu bàyyi fil jinaani umma la yam mënoon ngaa tiituru ci bis pénc bi rek jógee aljana sax dañ lay tiituroo nee moom malaayka yàlla yeeg yonent yeeg ñu baax ñëpp tiituroo loolu la yàlla dogal moo tax na mu ne wacc àll bi jaay kulli man yu bàyyi kon fii daroon ñaan waaye feneen mu ne yàlla nangul na ko allahumma yow borom kon ñoo ngi lay ñaan sëli yàlla nga sax daal li ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey nu kilifa wasilatina tey sunu wasila ileeki jëm ci yow muhammadin turam mooy muhammad albaahi mooy aji puukuriwu ci kaw mboolem yonent yi ak ci kaw mboolem xeet yi
bu dee moom dana puukuru ci kaw mboolem yonent yi ndax li ko yàlla joxul ko benn yonentu moom la yàlla def muy njëkk ci yonent yi mujj ci yonent yi moom la yàlla terale lum teralewul kenn waaye xeetam itam dana puukuru ci kaw yeneen xeet yi wasalum yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wasama bi ak saabaam yëpp waccaal ni yàlla ma defee di jaayi ci darja man borom Tuubaa fooxu kulli man mu féete ko képp koo xam ne yu baax yi dana puukuriwu ëllëg yomal xiyaam képp kuy puukuru ëllëg yomal xiyaam wax naa la kenn ku nekk dana puukuriwu bu dee jigéen ñi ñii da tiituroo seeni doom bu dee doom yi ñii da tiituroo seen waajur kenn ku ci nekk yomal xiyaam da nga tiituroo tabaarakallaahu waaye nag bu borom Tuubaa génnee moom bu tiituroo rek tabaarakallaahu ñëpp xam ne kii moom la yàlla jox mbir ya